dañuy jox kàddu gi ci bokk yi sëriñ Cheikh Aliou mi nga xam ni su waxee tey ci ñi bokk ak sëñ Koso yépp dajaloo nañ seen kàddu ci ñi sant Mbàkke ñi fi ne jox ko ko sëriñ bi bisimilah wala nga toog ma fekk si la foofu jëfam ci kër maamam ak taxawaayam ci kër maamam sëriñ Saaliwu sëriñ Touba Cheikh Saaliwu Mbàkke jël ndoxum Touba dénk ko mu def te loolu kenn musu koo def ma ànd ak moom ñu jox ko benn chèque ci ndox mi juróom-ñaar fukki million ñu bind ko ba signé mu ni bu ci def sama tur ma ne ko ah sëñ bi chèque bi bu ñu def tur mu ne ma lii ñu may jox ci ndoxum Touba laal koog dajji gaalu jàmbur laay may na ko def ci turu ndoxu Touba maa téye chèque bi bala ci bu sëñ Mbàkke maaram di kenn nag ci sëriñ Koso di mbokkam di xaritam lépp lu sëriñ Kosoy def boo geesoo da nga gis sëñ Cheikh Aliou sëñ Moustapha njëkk sa sëriñ bi ku yàlla baax la ku xam boppam la doy na rek Cheikh Moustapha maamam moo jëlee moom la sëñ Touba bindub leetar taf ci dënam yóbbu ma Touba te bu xat dam mu jëlee raay bi njaareem indi ko Touba jëlee Cheikh Moustapha sëriñ Touba njaareem indi ko Touba doy na Mbakke waaw ak taalibe daf koo donn xam nga yëf yi moom sëriñ bi rekk fi ne waaw moo tax mu def nii mu def donne ko nag ci Cheikh Moustapha maama Cheikh Moustapha ca mat ga ca fulla ja Moustapha njëkk sa turandoo bi muy tekki ñaaxeen di fekk sëñ Bamba ci néegub ràng ñu dem ba yëkkaañ yi mu jekki-jekki rek war topp naaj wi ni li daa wax ak man wax naa ak man ñëw dajeeg sëñ Cheikh Fatta ko Jóob mooy ndijaayi Cheikh Mourtala moom la sëriñ bi mu jawaxal moo ko defal yor bu gaaw ba muy jàpp mun ko tëj na bunt yi ba diggatuma ko Cheikh Moustapha di dajji cadre yi benn par benn ba yegg si Serigne Touba ca mat ga mu jële ko njaareem indi ko Touba te dara yëngu booba la yoon wi defar sëñ bi bismillah jërëjëf sëñ Abdoulaye aoudu billahi min alsheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf alxalq sayidina muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin xanaa di sant buur bi tabaraka wa taala di julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi di sant cheikhul xadim cheikh ahmadou bamba di ñaan sëñ Muntaxa yàgg fi lool di ziyaare kilifa yi ngànk diine ji ci Sénégal yépp ñu ne ci turux yi di sant góor ak jigéen mag ak ndaw ci bis bii nga xam ne bisu fàttaliku la ci suñu jàmbar ja muy fàttaliku kuy liggéeyali sunu borom tabaraka wa taala jaar fii ci ndakaaru fekk fa ñoo xam ne boroomi wëlëre lañ ñu bëggoon koo àbb tubaab bi pour mu bañ a dem kon alhamdulillah lépp kóllëre la te fa inna dikra tanfaul muminin kon Serigne Touba yaakaar naa ne lépp lu waay ci def ci lu baax rek moom nga ko defal ndax nee na kenn ku ne la nga baax le la bokk ak yow kon kooku moom mooy citoyen du monde dafa wax ne fulla ak fayda ak farlu lu am solo la fulla ji moo di boo nekkee ci lu baax waaw nga nekk ca yow ku la ca mën a fekk ak ku mën a doon fu lu baax la yem rek yem fa nekk ca te fu lu baax la yem nga yem fa
fayda mooy boo nekkee ci lu baax loolee nga nekk ca kenn wala téeméer wala fukk nu mën lim ba mën a toll bu la ca dara jëlee bu la ca dara jëlee yow farlu mooy boo nekkee ci lu baax bu waxtu wa dellusee bu lenn tee nga mën a def lu baax loolee waaw di ko répété di ko def kon alhamdulilahi kooku dama invité Cheikh Ablaye Dieye ci Daaru Xudus mu ne la yaqaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin li ko sëriñ bi wax contemporain ñi mu nekkaloon nga xam ne ñoo bokkoon jamono ngëma leen jàppoon waaye wax la joo xam ne ju rëy la buñ ko masal laaj waa doomu Ndar yi dañ naan leen ah doom waa Ndar dañoo yàgg a màndu doom létti mag kenn du ko fii waaye yaakaar naa ne mënees na koo firi bu baax sañ ci dëkk boo xam ne mooy Tuubal Mahruusa ngir l'islam dem ba ci forêt de Mbafar ci confins yi région yi entre le Njambur le Kayor le Jolof le Sine le Saloum nga xam ne foofu en général no man's land lay doon ndax ci guerre yi buur yi le raatale yi fi nekkoon di xeex frontière daa mat a moytu ndax boo fa masee boo dee am victoire it mbett mën na la faa fekk kon suuf la soo xam ne dañ ko dencaloon dara daw fa tuuru mooy fi Serigne Touba ne woon kon foofa ba mu fa ñëwee dafa ñaan ci ne waj'alhu dahban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi loola yaatal na ko ba ci réew mépp ñaan na waxuma Touba rek waaye réew mi mu nekk suuf soo xam ne xam-xam dañ koy sàkku ay xalaat di fa balle ay afkaar bu baax a baax te mu am ay entendement ñu fay dégg bu baax a baax di dégg la ñuy wax te loolu boo koy seet day xaw a jafe da ngeen wax ne wax neex na waaye ak dégg moo ko dàq kon loolu la sëñ bi ñaan foofu incha allah kon ñuy sant bu baax itam ñi fi teew te at mu ne ñu amal béréb bi la amal jataay bi di sant bu baax nag suñ maam Ibra Binta Gueye di leen xamal ne Serigne Touba itam ñépp la woo képp ku xatal bokkoo ci moom képp ku xatal ki ne kenn ku ne la nga baax le laa bokk ak yow ku xatal rek bokkoo ci moom loolu la wax waaw ñaan ko suñ borom tabaraka wa taala waaw yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara yaa hadiyan rada li ñuy xëccoo muy alal ak daraja danaa ci ñëw bi fii buur bi Lat Joor jógee ñu bëgg mu dem fa ñu ne ko loo bëgg da nga ko am fa saasa tax booba am nañ doole te nit ñi bëgg nañ dal alal dafa sax ci xol mu ne leen qaalu li yarkan li abwaaba salaatini taxus jawaayisa tuxni kulla ma xiin fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra alilmi waddin wa lastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini alhamdulilah rabbil alamin ne ngeen ma waxtu wu ne lu ma bëgg danaa ko am bu ma fi nekkee ci poñet bi waaye ma leen di xamal ne nag man la ma sàkku mooy rek ci wéeru ci suñu borom tabaraka wa taala rek laa soxla waaw ragaluma kenn lu dul ku dul suñu borom tabaraka wa taala ndax moom lu bu njëriñ amee moo ko amal bu leneen amee moo ko amal alhamdulilahi rabbil alamin kon kooku ku mat a màggal la waaw bu baax a baax a baax te it la mu waxoon ci ilaya xaadalahuma góor bi mu waxoon li ko firi mooy dëkk boo xam ne lislaam lañ ko sañce matul siècle wala siècle ak tuuti lay doon mu nekk la deuxième capitale de ce pays là mu nekk ko ba noppi sur le plan démographique et économique mu nekk ko waaw kon alhamdulilahi rabbil alamin loola mënees na koo firi loolu ndax ñaan dafa mel ne projet da ngay def étude de faisabilité dégg nga def requête de financement
def yooyu yëpp adjudication phase d'exécution dañoo toll nag ci phase d'exécution képp koo xam ne Sarsara rawoon na la wala Xomaag rawoon na la jot na nga ñëw ci Serigne Touba jàpp ci lim jàppoon jot na kon alhamdulilahi rabbil alamin ñoo ngi sant bu baax Serigne Moustapha Njekk Sare ci seen taxawaay bu baax ndax nag cin bu naree neex bu baaxee xeeñ waaw alhamdulilah am na yoo xam ne des koy tënk rek waaw sëñ Cheikh Tidiane Dieye moom it xëy na xam minante wuñu waaye bokk nañuy xarit yu bari ku passif te it dana bokk ndax li mu yor man bi ma nekkee ci Samba Yàlla ñun ñoo def le programme d'urgence de l'hydraulique waaw qui portait sur plus de 100 et quelques forages voilà kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin yor nga lu rëy loo xam ne tuyaaba kese la ndax ndox dafa am doole suñ borom dafa wax ci alquran ne wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy et nous avons créé à partir de l'eau toutes choses vivantes kon alhamdulilah loolu boo ko yoree la cay daraja ak la cay yool ak tuyaaba alhamdulilah loo def rek na nga ko xeeb kon alhamdulilah sëñ Njekk Sare yooyu itam noo ngi lay sant bu baax di la ñaanal seen taxawaay wax dëgg yàlla rafet na waaw ngeen nuyul ma nag ki ngeen ma war a nuyul xam naa alhamdulilahi rabbil alamin kon nuy sant bu baax itam sëñ Mbàkke yu fay di sant nag sëñ Koso ndax wax dëgg yàlla bokk yi dañ ko naw ci woyofam ci baaxam xam-xamam ci bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg lu baaxam mën a jaxasoo ñëpp rek yéene ñëpp jàmm waaw di defar doomu aadama parce que li ëpp solo moo indi woon Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaw moo di bashiran wa nadiran indi la bonne nouvelle mais aussi avertir defar doomu aadama sëñ Tuubaa jàng ko ci moom jaxasoo moom ba niru ko loolu la wax maanaam dëkkandoo la wax ak dëkkandoo day wàllaate boo jëlee xal ak këriñ nga dendal leen defe naa bu ngelaw lu bari jàllee du ñàkk ko wàllu sa morom moo tax mu ne idil qarinu bil qarini yaqtadi fa man yushahib rachida yarshidi loolu la sëñ Tuubaa wax booy àndandoo ak àndandoo dafay wàllaate kon booy àndandoo seetal ki jub nga ànd ak moom ndax nga jub loolu la Cheikhul Khadim wax kon waajuram bi da ko donn ci waajuram bi di Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ndax sëñ Mountakha képp ku fi mas a toogal sëriñ Touba def na la sëriñ nekk na ci sa ginnaaw jàppal na la ba def ca loo xam ne sax dafay kawe njort damay faral di wax ne ba mu nekkee sëñ Touba yàgg na waaye nag dafa am ordre boo xam ne établi boo xam ne ci lan war di jaar waaw te dafay doon ordre chronologique loolu waxtoom ñëw nag mu door a toog waaye ba mu ko nekkee yàgg na nekk na ko ci aw xam-xam nekk na ko ci bëgg doomu aadama nekk na ci ngor nekk na ko ci jom nekk na ko ci pëstéefam ci Serigne Touba kon alhamdulilahi rabbil alamin kooku moo tax ba ma sëñ Saaliwu sama waaju baax ja sëñ Saaliwu dafa naa xam nga ci dara lu ne ca sëñ Abdoulaye la tàmbalee nga xam ne moo ma yóbbu ma jàngi ba ma dellu see mu boole maag fi may liggéeyee ba noppi wooba ma ñëw mu ne ma sëñ Cheikh mu ne ma fa nga jëm boo demee bul bañ ku la xeeb mais bañal ku la yeb waaw bul bañ ku la xeeb kenn mënu cee dara ni da lay séen rek neexoo ko waaye la lay yàpp ci yow lay doon nuy doxe loola mu mel ne lettre bu mu posté yónnee ko sëñ Saaliwu ñëw am fii yu fi xewoon ñu réagir ca mu ne man buñ ci àggee la may war a def dinaa ko def nekkate man booba la may góorgóorlu booba loola ci man la ko jëme woon ndeke te waxuma ko ginnaaw bi ba loola defee noona
mu ne ma bis yemul ci benn ci la ma joxee ndoxu Tuuba ñu nekk ca di ca jéem a def naa fa juróomi forage yoo xam ne ci sama xalaat ci bopp la waaw ci sama connaissance yi bopp waaw dërëmu kenn demu ci alors alhamdulilah loolu baax na sëñ Sidi Mokhtar ma mën a bu defe ne raw naa bàyyi sëñ Sidi Mokhtar fexe ba ma ñëw fa mu ne ma yow kan laa doon seet waaw ne ma nag na nga jaayanteeg sëñ Touba ci kii bi ma ne ko sëñ bi yëf yi xaw naa nga tudde ndax nit que dafa ñëwoon sëñ Touba lu ne daj na ko nit ki daa ñëw dugg ci dëkk bu ne mu dem fa di wut sonn fu ne mu dugg fa rek ba loxo benn bi yàlla dogal ñu dagg ko ndax i coono rek mu ñëw ci sëriñam daay def nii ba mu yàgg mu génne loxo bi won ko sëriñ bi daay def nii loofu won ko ñaar benn bi mu ko won mu ne ko waaw xoolal bii nag won ko ñaari loxo yuñ dagg xam ne coono kon yàgg na ci àddina waaye nag la ñu ciy jàppale mooy jëfandikoo xel ma Cheikhul Khadim waxoon Cheikh Mahamadou Moustapha mu def njañ mooy turu njañ mi sëñ njëkk sare njañ ngir bañ koo diir mbagg mu ne ko bàyyi lii te watu te yow li la doyee mooy nga nite booba ma ngi koy cax kon doomu aadama boo ci génnee nite dara desu nite rek te xel des yàlla bi mu joxee xel la wàcceeg ñun du wàcc nag en chair et en os di waxtaan ak ñun xel mi ngay jariñoo pour man cee lijjanti sa àdduna kon lu ñu ko sant rek du doy moo tax sëñ Tuubaa sant ñu santale ko sunu borom tabaraka wa taala te muñ itam saafara la ci doon ndax Seydina Aliyu karamallahu wajha dafa wax ne as-sabru sabraani as-sabru ala ma takrahu wa sabru ala ma tuhibbu moo di nga muñ li nga xam ne da nga koo bëgg lool sa bakkan jóola ci nga fexe ba muñ ko wala nga muñ la metti lool lu metti rek nga muñ ko ñaari muñ la moo fi nekk kon alhamdulilahi rabbil alamin Sénégal benn lañu koo ci xamul rek boo laajee daanaka sa mbokk lay doon jàmm rek a fi xew jàmm rek moo fi mën a xew kon nag yàlla def jàmm joojee nga xam ne Serigne Touba ko bëggoon maam Alaaji Malick bëggoon ko Sidi Bou Kounta Ndiassane bëggoon ko waaw Sidi Ibrahima Niass bëggoon ko maam Imaamu Laay bëgg ko jàmm joojee yaakaar naa ne ku jaar fa ñu jaaroon topp seenub joxoñ topp sunnas Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yenente jàmm xam ne réew mi mën nu koo séddoo noo ko bokk waaye mën nu koo séddoo te it sénégalais ñu baax lañu tubaab bi rek moo fi jaar jàngale diviser pour régner tout simplement mais nit ñi koo ci topp rek boo ko kii da nga gis ak mbaax ci moom kon nag loolu potentiel la boo xam ne ku ko exploité rek réew mi dana naat dana mën a am njariñ kon alhamdulilah Cheikhul Khadim njàngaleem laa doon jéem a cof di ci jàngale tuuti waaye alhamdulilah noonu la yéene ñëpp jàmm noonu la bëggee ñëpp defar ñëpp ndax nit ki boo ko bu bonee bu ñëpp baaxoon ñëpp duñ dem ci moom nit ki day am nu mu mel waaye bu ko sànni da nga koy téye defaraat ko réinsérer ko dugalaat ko ci société bi mu mën a jariñ société bi mën a jariñ bopp boroomam tabaraka wa taala mën caa jariñu moom ci boppam kon yàlla na yàlla defal jàmm ci réew mi may nu wér ak tal guñ ko gën a jaamoo bi jaayi saydul wujud ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Cheikh ñi ci baax bi ñëpp xam na ni boroom xam-xam a ngi wax tubaarkàlla Mbakke bég nañu lool kilifa yi fi nekk yépp bég nañu lool jërëjëf Mbakke sëñ bi nag Mbakke am nga gan ndax sëñ Lamine Mbakke mi nga xam ni sëñ Bassirou jur ndeyam nee na ma léegi waxal sëñ bi ni ko ñëw naa waaw nee na mooy VIP bi tubaarkal la ñëw na mi ngi nii moom itam di doomi sëñ maam Cerno moom sëñ Cheikh Awa Balla
waaye di sëtu sëñ Bachiru say bokk rek a fi daje kii mu àndal nag mooy sëñ Murtala Amar doomu sëñ Mor Farum ca gàdd yal ki doon wax léegi Cheikh Moustapha maamam ak baayam dañu ànd waaye bi Cheikh Moustapha ay bëgg a dem dafa wax Cheikh Gaynde Fatma mi ñu la tuddee ni ko takkal te nga dem gàdd yal ànd ak sëñ Mor Farum ma dugg Kajoor bu la nee takkal takkal bu la nee tekkil tekkil ma ànd ak moom ak góor yàlla Cheikh Mourtala bi ñu ko tuddee lu mat fukki at ba avion bi jógee man maay surtout sëñ Mourtala fu mu jëm yóbbu na ma waaye bu mbooloo mi rajajoo ba toog mun ma wool Mourtala Amar nga jox ko rajo bi ma ne ana Mourtala Amar mu ñëw mu toog ci wetam bu waxee ba kàddu gu mu wax rek sëñ bi ni sàllaaw ba ñu dem nag Nations Unies toog sëñ Mamor toog ñu ma annoncé bëgg a jox sëñ bi kàddu gi mu woolu ma ñëw mun ma joxo sëñ Mamor mu wax aha ma daw nag sëñ Mor sukk sëñ Mor ni ma peex li man ko sëñ bi nee na nga wax de mu ñëw toog ci wetam mu dóor ñaari bëti moom mi yegg man ko doo gàtt Cheikh Mourtala sa baay Sëriñ Touba sëñ Daam Abdourahmane mi jàngal ni Seex Mbàkke jur soxna Ramata Ndey nooy gage waxal sëñ bi ne waaw soññi ko waaw soññi ko rek jërëjëf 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 dégg nañu lool léegi nag dañuy bëgg a jox kàddu gi délégation président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu nuy sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall yi soxna Nabou Fall soxna maam Fall soxna maam Kumba Moodu Fall ak soxna maam Diop Thiara yi nga xam ne moo jiite turandooy maam Jaara yi Amérique ak Touba ca kanam ñooy délégation bi yegg si léegi di jigéen ñu baax foog sëriñ bi tey jàmbaar ku leen fekk bitim réew da nga xam ni jàmbaar lañu sëriñ bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye gis nañu ko ci yaram ak teggin ak war ma jim jox sëñ Bamba gis nga nag Moustapha sëriñ bi yàllaa koy gouverner bi Allemand yi tojee France dafa naan café te France daw ñëw ci sëriñ bi sëriñ bee jot France da leen a dimbali ci la jël soldat yi ñuy dem France waaye léeg-léeg mu taxaw xool kenn ci kanam ba mu yàgg sëñ Tuubaa jàpp ca paltoom indi ko ca gannaaw léeg-léeg mu jël kenn ci gannaaw indi ci kanam ca la dem bay bëgg a kabar seen Seex Yaaba bàyyi Samba Yàlla ca kanam sëñ bi bàyyi kabar bi waaxu ne nuus ci palto Samba Yàlla indi ko ci gannaaw maam Cheikh Rafal ni ko loo jublu ci lii mun ko ñii sama kanam bu ñu demee dañuy faatu ma bëgg ku faatu tàbbaaje na waaye ñii ñëw ñii sama gannaaw dañuy del si waat damaa bëgg Seex Yaaba del si daal tax ba nu fi jógee ndaxi bal monsieur le ministre bismillah jërëjëf sëriñ maam Thierno maa ngi lay ziyaar bu baax a baax di la nuyu di la sargal ci turu président de la république ak turu premier ministre ak turu gouvernement bi yépp noo ngi am mbégte loo xam ne man ak sama xarit Cheikh Tidiane Dieye mii mbégte loo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu jeexee ndax ñëw ci bisub Sëriñ Tuubaa kat loolu mbégte la mbégte la fierté la ndaxte Sëriñ Tuubaa day koo xam ne képp kuy nit ku ñuul war nga koo ndamoo déedéet képp kuy jaamu yàlla rekk war nga koo ndamoo ndax lii mu liggéeyal boroomam te defu ko nag lu dul ngir gindi doomu aadama yi
loolu day jar na àddina bépp di ko ndamoo bis bu mu am àddina bépp ko war a feete te jàpp naa ni bu at mi amee ñetti téeméeri fan ak juróom-benn fukk ak juróom bis bu ne war nañ cee bégal Serigne Touba ndax ay jëfam weesu na loolu lu mu def rek lu nu war a ndamoo la lii mu def fii nag jaar fi Ndakaaru njàngale mënu koo gën a rëy ndax dafa boole muñ gëm yàlla wóolu yàlla te war a yeggale mission bi nga xam ni moom la ko yàlla dénk mooy dem tukki bu ko neexoon toog sëriñ bi day bu ko neexoon toog du dem fenn ndax ba muy yeggee Ndar day sëriñ Ablaye Mbay Peex wax na ko su signé woon toog du dem waaye booba mission bi ko suñu borom dénk moom la waroon a yeggale kéemtaanu sëriñ bi nag man li ma ci jàpp mooy li ci ëpp ci li ma jàpp mooy jamono ji mu ganisee àdduna mu jàngee fii ci réew mi du ma ni jàng sax ndax sëriñ bi xam naa ni yaakaaruma ni am na fu mu war a jàngee lii mu xam lépp am fi xam-xam bi mu am bind fi lim fi bind liggéey fi lim fi liggéey loolu kéemtaan mënu koo ëpp fii nu toll nii lu waay bëgg a xam bouton ngay bës rek ñu jox la ko waaye au 19e siècle nga xam ni téere bu gën a ndaw balaa nga koo am di nga voyager ay fan pour am ko sëriñ bi am fi xam-xam bii mu fi am jàngale ko fii ci réew mi jëfee ko fii ci réew mi ci condition yoo xam ni dañ koo bundu xataal ba bi mu fiy génnee àdduna kooku jàpp naa ni àddina bépp ko war a ndamoo ñun nag Sénégal yàlla daf ñoo beral loxo bi mu nu mayee Serigne Touba yàlla daf noo beral loxo damay faral di wax naan yàlla daf noo faral xaw ma ndax ñun faral nañu suñu bopp wala déet waaye yàlla daf ñoo faral seppi doomu aadama ju mel ni xaadimu rasul indi ko fii ci suñu réew mi kooku yaakaar naa ne amul beneen réew bu ko am kooku nag moom la ñuy sargal tey moom la ñuy sargal ndaxte defe naa ni fii mooy dernière étape am Sénégal balaa muy dem Gabon am naa sama benn xarit bu ma wax ne man day feeñu denc Serigne Touba dem naa fa waaye mënuma fa woon a toog 5 minutes ci at yii ñu nekk nii waxantuma laak nag ca jamonoy 1895 nee na ma yi ma doon màtt foofu ak tàngoor wa ma fa gis humidité bi ma fa gis mënuma fa woon a toog lu ëpp juróomi minute mu ne ma naka la sëriñ bi mën a toogee foofu juróom-ñaari at ak lu topp ba dellu si fii Sénégal ma ne ko loolu mbiru yàlla rek la yàllaa ko ko may yàllaa ko may lu mu mayul kenn ndaxte yàlla daf ko booleeg ñoo xam ne ay soldaar la ñu woon ñoo xam dañ daan xeex jël ay arme di xeex foofu Samori Touré du woon soldaar Samori da daan xeex foofa da daan xeex fii ci Guinée di soldaar donc di nit koo xam ne ku am jëmb am kàttan waaye fa la des sëriñ bi def fa juróom-ñaari at ak lu weesu ñibbisi fii di ndam loo xam ne jàpp naa ne amul benn résistant bu ko am ci àdduna Afrique ñi nga xam ne ñoom ñoo résister ci kanamu tubaab yépp tubaab bi dañ leen a faagaagal Cheikh Ahmad Bamba la yàlla may mu jàkkaarloog tubaab yi jàmmarloog ñoom ba tey ji ndamam lu rëy li moom la ñuy feete fii ñu toog donc président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax nga dëgg
war ma ji mu jox sëriñ Touba da koo xam moo tax sëriñ Touba ku ko xam jox ko war ma ak foo mën a féete ku ko xam jox ko war ma. Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na sëriñ bi li muy ñaan rekk mooy nga ñaanal Sénégal jàmm na nga ñaanal Sénégal jàmm ndaxte li ñuy naan doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy danga koy ñaanal gudd fan waaye Sénégal fii nu toll nii jàmm rekk lañ ko mën a ñaanal ndax gis-gis bu bees bi nga xam ni moom la yore bëgg a soppi xar kanamu Sénégal man bir na ma ni jàmm bu amee ci réew mi Sénégal dina soppi xar kanam loolu nag moo tax mu ne na nga ko ñaanal réew mi ñaanal jàmm ci réew mi jàmm law fu ne ma lay jottali it nuyooy sa doom sa xarit Ousmane Sonko xam naa bu baax seen diggante yéen ñaar waaye it may seede digganteem ak sama sëriñ bii toog di sëriñ Cheikh Aliou man ak moom ànd nañu ci moom ay yooni yoon mu wax ma lu bari ci yow sëriñ bi mu wax ma kàddu yu rafet loolu yàgg na ci yow ndaxte ay màggal daan nañu ñëw di la ziar si mi ngi lay nuyu bu baax moom it di sàkku ci yow ñaan sëriñ bi ci turu sëriñ Cheikh Tidiane Dieye mi nga xam ni moom laa àndal fii ma lay feddali rekk bëgg-bëggu président de la République pour régler définitivement problème mu assainissement ak problème mu ndoxu Touba kii day balay nelaw yàndoor problème yooyu réglé wu ci lay nekk guddi bëccëg subaak ngoon man xam naa bu baax li ma lay wax amul conseil des ministres boo xam ne président du ko ci laaj foo ci toll te it xam naa ni yéen ñaar yi réeréwu leen ci mbir moomu xanaa nga yokk ko ñaan rek ñaanal ko yàlla may ko kattan ndax kattanam kat mooy mu mën a yeggale projet boobu ba Touba dootuñu amati problème mu assainissement Touba dootuñu amati problème mu ndox loolu nag mooy sunu ndam ñun ndax Touba day benn dëkk ci réew mi te bu fa naataange amee jàmm am fa jàmmay am ci Sénégal yépp kon boog Mbàkke noo ngi lay ñaanal man dey li ma xam ci yow mooy li nga gën a nuru sa baay bu baax bii fi toog ginnaaw ba bëgg sëriñ Touba ak mën a jaamu yàlla mooy neex deret sa baay bu baax ba dey ba ma koy njëkk a gis mooy keroog ba soxna Njaxat wàccee mu ñëw di ziyaar si soxna si keroog ba ma ko njëkkee gis bëñ yi laa njëkk a gis moom sëriñ Muntaxa fii ba fii may wax ak yow musuma koo gis te njëkkumaa gis bëñam waaye yow it day ba ma la njëkkee gis say bëñ laa njëkk a gis te saa yu ma la gisee say bëñ laay njëkk a gis jàmm jooju nag nga am laa bëgg nga ñaanal ko Sénégal ba Sénégal mën a sumb yi nga xam ne moom le président de la République sumb mu mën koo yeggale maa ngi lay gërëm di la sant asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf monsieur le ministre xam naa daal li ma xam mooy mat ngay yónni Touba ku dégg nii nga waxee xam ni am murit tey wax waaw nañ lay yónni Touba dee fa ñëw lii la ñu mën a dégg nga ànd ak sa mbokk mu baax nii Cheikh Ti xam ni tey ma nga jógee Gosaas di wër ngir rek liggéey réew mi waaye mu ni sëñ Koso kat ni ma demee ak moom gàttal leen sama programme bi mu yegsee dafa woo sëriñ bi ni ko alhamdulilah ñëw naa te tàmbalee guñu di ko yàlla baaxal loolu nga ko digal ci ndox mi nag wax nga dëgg na nga ci taxaw
loo man ak loo mënul sëñ Tuubaa boo ko defee lee loo man mu defal la loo mënul boo ko defee lee loo mënul mu defal la loola jomb way la ndox mi daal yeggee ne ci loxol Cheikh Tidiane yàlla na yegg way la waaw sëriñ bi liggéeyal ko faraasu la nuróo naag yàq waaye ngóoba ko weddi هديتي خذ للنبي كرما يا خير من أغنى ومن تكرما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ki doon jàng mi ngi bokk ci daayira Majmahun Nurayni bi demoon Makka doon jàngal sëñ Tuubaa xasida yi ci yonent bi ci la bokk. Makkatal Mukarram lañ gàmmoo ci yonent ba di fa jàngal xasida ñoo doon jàng ci kaw léegi nii daayira bu am solo la ca dëkk Thiès. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوكي في تيويب maa ngi nuyoo bu baax a baax yooyu gën a tedd te gën a sell ñu ko ci mbooloo mépp waaye di ko tàmbale nag ci fi mu war a tàmbale rek amay gis sëñ Cheikh Aliou moo fii sunu kilifa maa ngi tàmbale nuyoo bi ci moom di ko ziyaare bu baax di ko ndokkeel di ko massawu ci jataay bi di ko sant di ko gërëm ci kàddu yi ak njàngale mi di ko jaajëfal bu baax ci soññe gi nga xam ne soññ na ma ko ndax kàddu yi rafet yi mu wax te jëmee ko ci man ab soññee rek laa koy mën a jàppe ndax mooy sama mag bi sama kilifa te wàcce na boppam ba toll ak nun ba ku nu fekk ñu toog da ngay defe ne ay nawle lañu wala ay moroom lañu li muy wax ak ma nit wax la joo xam ne nit ki moroomam rek la ko waroon di waxal te da koy wax ak man kon moom mooy kilifa gi moo yor jikko ju rafet ji moo yor jikko ju baax ji ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko sant ci teewaay bi itam di ci teg mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi fi nekk ñoom ñëpp ma di leen nuyu bu baax maa ngi ci tudd sëriñ Bousso bi moom sëñ Bassaam mi ngi fi maa ngi koy nuyu bu baax ànd naa njabootam ñëw fi ca teel maa ngi nuyu sëriñ Cheikhouna Tafsir mi nga xam ne sëriñ Bachiru Abdul Qadir moo ko fi yónni si mu ànd ak rakkam sëriñ Fàllu mu ñëw teewal ko ci jataay bi ndax waxoon na ma ne ma am na yéene teew lool waaye yàlla def mu am ngant mu yebal ci sëriñ Cheikhouna moom sëriñ Tafsir am na lu mu ci jublu nag na xam na ne sëriñ Cheikhouna sama xarit sama wóllare sama waxtandoo waaye waxtandoom la moom itam sëriñ Cheikhouna maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare di la yóbbante ay nuyoo yu gën a kawe ak ziyaare ci sëriñ Cheikh Bachiru Abdul Qadir ak waa kër gi yëpp tàmbale ko ci sunu kilifa ga sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdul Qadir jaar fa mu war a jaar ba agsi ci moom xamee nañ ci jataay bi itam sëriñ Lamine mi agsi léegi mu ngi fi moom it donc koy nuyu bu baax fekk fi doomi ndeyam mbokkam sëriñ Xaadim maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax
di leen sant di leen gërëm. maa ngi nuyu délégation bi nga xam ne sëriñ Moustapha moom Cheikh Abdoul Akram moo leen fi yónni muy sëriñ Moodu moom sëriñ Abdoul Wadood ak doomi boppam di sëriñ Muntaxa ñoom itam ñëw nañ fi teew fi teel na ñëw lool ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare bu baax a baax a baax di ko yóbbante am nuyoo nag bu gën a tedd ci sëriñ Moustapha ndax jataay bii néew na luñ ko def te fekk ko fi maanaam téyewu ko bariwul mas mi ngi door a am sax bi ma koy yëgal dama ko wax ne ko rek jataay bi nga daan teew di nu fa wéttali te dongo yi di la wéttali ko jataay boobu rek lañ lay yëgal waaye noo ko mënee rek baax na kon tey lii moo mën a am te gëm nañ ko te rafetlu nañ ko suñu xol set na ci bu baax. ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi fi teew te bàyyiwuñu kenn sama njabootu bopp ñu ngi fi waaye dañoo bokk ci man moo leen waxee dara day mel ne sama bopp laa koy wax jëlu ko ñu jële sama nit yi bopp lañu ñu bare bari maa ngi nuyu ñëpp maa ngi nuyu sunu xarit sunu wëllëre colonel Gambi Diop di nuyu sunu xarit colonel en retraite sëy maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu sama mbokk yi nga xam ne ñooy waa Guet Ardo maa ngi leen di nuyu bu baax ñu ngi toog ci sama wet maa ngi leen di nuyu bu baax sëriñ Assane sëriñ Moustapha Tall maa ngi leen di jokk ay nuyu bu baax a baax maa ngi nuyu sama wëllëre sama xarit bu sori ci man muy Suraxata Tirera maa ngi koy nuyu teel na fee ñëw lool ànd ak collaborateur am yëpp nga xam ni ànd ak Modou Konté ànd ak Prince ànd ak Caay Jaabi ak ñi ca des ñëpp ñu teel a ñëw lool ci bis bi ngir rek sama digg ak moom maa ngi la ci sant di la gërëm di la nuyu bu baax a baax a baax di la yóbbante ay nuyu ci njaboot gi yëpp seq nañ loo xam ne du ma ko wax fii xaju fi waaye daal lu mën a xew ni ma la nuyoo ci njëlbeen noonu laa la sant itam la sant di la gërëm di nuyu ñëpp ñi nga xam ne teew nañ ci jataay bi waaye di nuyu kuréel gi nga xam ne ñoo woote bis bi nga xam ne ñoo koy taw man na 20 fukki at ak juróom-ñeent ñu taawu ko muy sëñ Njuga Jeng mi jiite ko muy kuréelu Majmahun Nurayni nga xam ne ñoo ko taawu ba nëgë ni ba yàlla dogal ñu taamu ma te liñ ma taamoo xaw ma ko ci sama bopp xanaa ñoom ñoo ko xam def ma seen jiit seen président d'honneur ma tàggu sëriñ bi mu nangul ma ko ma ànd ko ak ñoom ñu yaatal ma ci lool di ma ci jox ma ci kàddu di ma ko déglu te fekk ne ñoom ñooy lépp ñoo yor boobu bis bi ñoo taxaw ñoo yor organisation bi ñoo def lépp ñu def seen alal ak seen coono seen juga mboolem daayira bi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen sant bu baax di leen jaajëfal sëñ Modou Mbacke Ndiir ñoo fekk leen fi ñoom itam fekk leen ànd ak yéen ñëpp ngeen àndandoo ko nga ànd ak waa Bawol nag nga ànd ak waa Bawol gépp ci aw góor ak ku jigéen dafa taxawal fa ay mbooloo yu am solo yoo xam ne bis bi bu ñëwee lépp luñ ci war a def dañ koy def ñoom itam maa ngi leen di jaajëfal bu baax ci taxawaay bi yéen ñëpp maa ngi nuyu sëñ Murtada Amar ni ko Ablaye Mbaye wax na ci moom lu bari ci digganteem ak Cheikh Murtada te loolu lépp nu xam ko mu fekk nu fi wax dëgg yàlla ñu mën koo seede mbaa ñu mën cee seede boobu aslëf ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu nag borom bés bi ndax mooy borom barab bi moom la ko Cheikh Mouhamadou Mountakha dénk ko waa Ndakaaru mboolem taalibe yi Ndakaaru mu dénk ko muy borom bis bi di sëñ Mbàkke yu fay nga xam ne dafa nekk ci yeneen ngànt moo tee mu teewe ko waaye sëñ Samba Jaw mi ko teewal
kàddoom yi yenn kàddu yu ko gën a rafet amul kàddu yu ko gën a mat amul bu fi mbàkk yi nekkoon itam dafay wax rek yu mel ne moom waaye li sëñ Samba Diaw wax kenn mënut a def wax lu ko ëpp kon sëñ Samba Diaw yow ak ñi nga àndal sa Mbàkke Sàmb ak sëñ Masaya Maysa sëy yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax leen yóbbante ay nuyu yu gën a tedd gën a sell gën a baax ci sëriñ Mbàkke yu Fay di am mbégte lool nag ci jataay bi fàttewu Majmahun Nurayni nga xam ne ki doon jàng léegi ci ñoom la bokk waa Thiès xam ne ñoom itam bañ tàmbalee mbir mi ba léegi nii lañ koy doxale kay bu ma leen nuyoolee ak njuga muy Majmahun Nurayni bu Dakar bu ba léegi nii lañ def ñëw ànd ak ñoom bis yëpp ba na mu gën a baaxe ak na mu gën a rafet ñu ànde ko ñoom itam wax dëgg yàlla mën na sullul jaajëfal leen sama bokk yi nga xam ne waa kër maam Cheikh Ibra Fall te bopp bi sëñ Salim Fall nekk ci fii teew ci jataay bi nekkal fi sëñ Amdi Modou Mbenda ca Fatouba te sëñ Amdi Modou Mbenda bi nga xamee ne yëgal nañ ko bis bi mu am ci ak yëg lool am ci taxawaay lool ak bis yi ñu weesu yépp sax ba jox ndigal kuréel gi nga xam ne mooy Jazbul Murid jox ndigal kuréel bi nga xam ne mooy ahlul dikr ñoom ñëpp mu yabal leen ñu ànd ñu ñëw fi ci bis bi waxtu wi démb noo ngi fii ñoom ñu nekk ci seen sikkat nekk ci tudd yàlla ba guddi gi sori ñu waxtaan ak ñoom yeewi leen ñu door a dem waaye dañuy noppalu waaye ñoom du ñu dem te xew-xew bi jeexul ndax loolu leen sëñ Amdi Modou Mbenda digal kon ci njiital sëñ Salim Fall noo ngi lay nuyu bu baax la jaajëfal bu baax yow ak mboolem ñi nga àndaloon ku mel ne maam Cheikh moom Seyf Assane ñu ngi koy nuyu bu baax ak sëñ Modou Fall moom mi nga xam ne moo jiitu Jazbul Murid ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci taxawaay yooyu nga xam ne am ngeen ko ak seen jigéen ñi nga xam ne ñoom ngeen àndal itam muy soxna Jabu soxna Nabu soxna Astu ñoom ñëpp ngeen àndandoo taxawaay bu rafet bi nga xam ne def ngeen ko ànd kook seen càmmiñ yi yëpp taxaw fi boobu ba léegi ñu ngi lay nuyu bu baax di leen sant di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ba sëñ Mbay Njaay moom itam gis nañ action yi mu def léegi ndeysaan ndax rek di koy taalibe jàpp ko moom mel na lu xaw a tàggu sagoom moom itam wax dëgg yàlla ñoo ngi koy gërëm bu baax teel naa ñëw démb sax ñëwoon na démb ci bëccëg sax ñëwoon na ñëw na ci guddi ñëwaat na tey jii moom itam ñu ngi koy gërëm bu baax di la sant bu baax dangaa wane na rek mbokkum taalibe nga wane na yëf yi doo ci ab jàmbur moo tax nga ñëween bii nga ñëw ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm bu baax ci sa taxawaay ak sa taxawaay bu rafet kon bis bi li fi matoon a wax ñu bari wax nañ ko li ci Baye Njuge mi wax doy na li ci Samba Diaw wax doy na li ci Cheikh le ministre bii toog li mu ci wax doy na ñoom nag laay mujj damay ñëw ci ñoom ñoo tax ndax ñii ñoom dañuy lenn ci man bis bi li ngeen ci wax doy na waaye du tee bala maa dugg ci bis bi du ma ci sori sax ndax lépp wax nañ ko fàttali nañ ko ci rajo yi ak télévision yi ci plateau yi fàttali nañ ko ci réseaux sociaux yi yëpp def nañ ko kon loolu wax ji du mën a sori du mën a gudd ñu ci war a def lépp def nañ ko ma di la nuyu yow sëñ Moustapha bu baax di feddali sama kóllëre ak yow ndax sa jéego yii kóllëre nga ko defe ndax sonn nga lool tey jii yaa ngi jóge ba Bambey suba nga ma wax ne ma yaa ngi dem Bambey te xew ba nga nekkoon yitte woon nañ la fa ndax ci responsable nga bokk waaye teewul dangaa ñëw ba sa kër nga woo ma ne ma yàlla def na taw fee agsi naa maa ngi ñëw kon maa ngi lay sant bu baax di la gërëm yow laa waxoon ne
na nga ma nuyul président Diomaye nuyul ma premier ministre Ousmane Sonko te xamal ma leen ne leen bis bii ñoo ko moom ndax Sénégal ko moom te Sénégal yépp ko bokk te ñooy kilifa yi kon bu fekkente ne wax nga leen ko ñoom ñu ne xamal la ne yow kat kon yaay dem loolu suñu xol gën a sedd bu baax a baax kon ñoo ngi lay gërëm di la sant di feddali suñu kóllëre sama kóllëre ak yow de bi ñuy xamante dafa fekk ma xam sa kër lool xam sa kër baay lool ndax ma xam ma Momadou bi nga xam ne mooy sa mag kii bi ñu jëkkee joxante loxo maag yow ci Poroxaan danga ma ne maag moom ñoo bokk may la loolu de yow doy na la buntu ci kër gi may loolu doy na la buntu ci kër gi doy na la buntu ci kër gi ndax ñoo kooku kat dañoo jegaante loolu boobu ba léegi nag dafa mel ne sax léegi danga maa bëgg a far nangu ci moom maa ngi lay gërëm daal lu mën a xew maa ngi fetli sama kóllëre ak yow daal fa ci sama mbooti xol di nuyu sëñ Cheikh Tidiane yi nga xam ne moom itam yàlla danoo boole gu rafet mu téye gu rafet téye goo xam ne sax wax dëgg yàlla man sax àgguma cam xanaa baaxam la ak yitteem waaye ku ne xam na ne moom li mu nekk ci jamono yii ñu toll ci wàllu ndox ndax ku ne xam na ne ndox moom dëgg problème la ci Sénégal jafe-jafe la fi kuñ ko dénk yan nañ ni yan bu diis nga jóge ci département de Gossas tournée ab tournée boo doon def te baaxoo koo def at mu nekk nga jóge foofa ñëw ak si sa kër ni ko sëñ Moustapha mi defee nga woo ma ne ma alhamdulilah joxe woon naa ngant defoon naa duma mën a ñëw waaye alhamdulilah agsi naa maa ngi ñëw loolu nag wax dëgg yàlla lu rëy la sama diggante yow ñëpp xam nañ ko wax nga ko sax ci kanamu sëriñ bi ngir mu confirmer waaye loolu lépp teewul lii nga def teewul mu rëy ci man lu ñu mën a seq rek teewul rëy na ci man maa ngi lay sant bu baax maa ngi lay gërëm bu baax di leen yóbbante ci président Diomaye ne réew mi day ñun amuñ ci benn xalaat lu rafet njort te noonu ko gisee it ci sunu kilifa muy Cheikh Mamadou Mountakha ku rafet njort la ci ñoom ku am yaakaar la ci doxin bi yaakaar yooyu nag noonu ma ko amee xam naa ne population bi yëpp noonu lañ ko amee te waree nañ ko ay yoon wane wuñ ko benn waaye wane nañ ko ñaar te buñ ca demaatoo ñu wanewaat ko muy ñett kon yaakaar jooju rek lañ leen di ñaanal yàlla na ngeen ko matale yàlla na yàlla def leen ci defal président Diomaye ak le premier ministre ak yéen ñi ànd ak ñoom ñëpp muy état bi yàlla def leen kàttan ba ngeen mën koo mottali ni ko population bi yaakaar ji yéesul jenn yaakaar yéesul jenn yaakaar yàlla na ko yàlla mottali yàlla kàttan leen ba ngeen mën ko mottali sa autoroute Touba bi bay boo ma ne sama autoroute de l'eau la ndax loolu nga wax ci kanamu Sëñ Muntaxa yàlla na ko yàlla mottali ba mu nekk autoroute boo xam ne du nekk 2 voies du nekk 3 voies du nekk 4 voies du nekk 5 voies ay voies bare lay doon ba daj réew mi kapp yàlla na ko yàlla def barkeb Sëñ Tuubaa ñu nii suñu bokki lébu yi itam nga xam ne ñooy waa kër Ibra Binta Mbeng waa kër Ibra Binta ñooyee am nañ fayda Sëñ Tuubaa kenn du ko bàyyee kenn rawaat na Sëñ Tuubaa mu jub ba daanu ci seen loxo kon koo ko bàyyee rek kooku ëpp la fulla wala kooku ëpp la chance bu leen ko def mukk ndokk nag ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di la gërëm ci sa teewaay bi ak sa kàddu yu rafet yi nga xam ne wax nga ko jógee ci Sëriñ Abdoulaye Makhtar Diop moom itam te lépp mooma noo ngi koy gërëm bu baax yoon loolu nga wax ne noo ngi ko doon waajtaay wi ëpp na weer yàlla xam na ko sama ñàkk fee nekk rek moo waral sunu ñàkk ñëw def naa fi Italie weer mbaa bitim réew boog weer doo ko dellusiwaat bi may dellusiwaat dafa jegaante ak bis bi matoon na sax fukki fan ak juróom defoon naa dina ci xaj loolu lépp jàppoon naa ko waxoon naa ko bàyyi njugo bi waaye yàlla def bañ demee Bawal nag jot gi mayeetunu ko fekk nañ fa ay yitte yu bari yoo xam ne fan yi ma waroon a am Ndakaaru sax awma ko fi daanaka Bawal laa ko mujj toog ba bërki démb laa doon a ñëw ba ñëwee nag fekk na mu xat daanaka yeneen yitte nekk na fi dara xajatu fi waaye noonu lañ ko jàppe woon te duñ ko bàyyi nag mukk
li nga wax dégg nañ ko sëñ Maxtaar Fay li mu wax dégg nañ ko bu baax danañ waajtaay wu mat sëkk àndandoo ñun ñëpp maj mu waxoon nooy nekk ak waa Ndakaaru ko nangu ñu ànd ñëw seet seen incha allah da ngeen ko bëgg ngir jëmi sëñ Tuubaa ji nga xam ne doxoon na ba teer seen loxo ngeen teral ko ab diggante ak seen yoon yi nga xam ne jógee ngeen ko fii dellu ca sëñ Saaliwu ba seq ak moom teraanga yi ngeen seq ak moom te muy loo xam ne ñëpp xam nañ ko barki démb rek laa mujj a dégg bàyyi njuge mii di ko nettali kon maa ngi lay dël ne leen bu leen yàlla dogal de daañu ko def te du yàgg sax incha allah di nuyu ab sëñ Abdoulaye Makhtar Diop bi nga xam ne mooy kilifa gi itam di nuyu mboolem njaboot gi ak mboolem ñu topp ci moom ci aw góor ak jigéen yëpp ñoo ngi teg am nuyoo ci suñu loxo ci sa loxo ngir nga jot na ko ñu di ci am mbégte bu baax di ci am xol bu sedd bu baax boo xamante ne wax dëgg yàlla yeesul benn xol bu sedd sëñ Moustapha Tall ñu ngi lay nuyu bu baax di la sant bu baax di la gërëm bu baax di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew te seen taxawaay yi nga xam ne moom lañ ci waroon def yëpp ndax dañu fàtte ne le ministre de l'Intérieur wax na ko mënoon naa ko bañ a waxaat waaye lépp loo xam ne def na ko ci war na ko ci lu rafet def na ko recevoir na lu démb ma ànd ak kuréel gi maj moo nooye ni mu taxaw ci wax ju rafet waxa ci yéenam ju rafet yëkkati la nga xam ne itam moo mën a defar bis bi mu yëkkati ko yi joxe ko kon loolu rafet nañ jot ci moom am mbég ci moom bu baax a baax a baax a baax sëñ Modou Mbacké maa ngi lay wax nga tudd nga soxna Joor léegi Joor Jóob maa leen boole woon ak moom waaye jàmbaar la maa ngi koy nuyu bu baax di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax di nuyu sama gone yi bopp yi Ibrahima Diop Ahmadou maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax sëñ Cheikh Fadiama léegi la dem mi ngi fa woon moom itam ñoo ngi koy sant bu baax bàyyi jóge nuyul ma soxna Koddu Kanji moom dama ko tudde sax léegi maam astawaalo ndax taxawaayam ak melokaanam ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax sëñ Assane suñu woon la wu yàgg ca Paris ca 1983 la ñu xamante woon ca Paris waaye bis bu set bu ñu xëyee gisante day mel ne ñi ngi doog a day mel ne démb lañ tàggoo donte am nañu ay fan gisante wuñu itam ma lay fay maa ngi koy nuyu bu baax mi ngi fi moom itam mook soxnaam ñëw nañ fi nekk fi lu yàgg ñu ngi leen di nuyu di ko gërëm bu baax di ko ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala mu dimbale ko ci ndénkaan loolu nga xam ne dénk nañ ko ci liggéey bi ñi ngi nuyu bu baax mboolem ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi te nekk seen taxawaay nekk ci liggéey bi ñu leen di nuyu mat na ko nag seen taxawaay gis nañ ko rafet nañ ko waaye mat na ko nag ndax bis bi moo ni toll bii Sëñ Tuubaa la boo xam ne ni ko ñëpp waxee rek bis la boo xamante ne Sëñ Tuubaa da ko fàttalikul boppam muy bis boo xam ne bis bu tiis la woon ci moom bis bu métti la woon la ci moom boo xamante ne gannaaw bu lam gis ndar doy na ndax bi mu nekkee ndar xëy na wuute na waaye nit ku nekk ak lu metti ci yow nekk na ci taxaw kaw bi kilifa ya nga xam ne ñoo doon notable ndar ñëw yéeg ci kaw ñaan ko ne ko dañoo bëggoon nga wàcc ci suuf jiite nu tisbaar wàcc googee rek nanguluñ ko woon ngir mu wàcc jiite nu te ñoom ñoo ko sàkk woon ci moom may ñu ko mu wàcc ci taxaw kaw bi yéeg wàcc suuf jiite leen tisbaar nanguluñ ko woon loolu dara gënu ko te loolu ndar la woon te boobu ñëwagul Dakar gaynde gi ñu koy booleel tam ndar la woon bu sotti woon du ñëw Dakar kon am na ko wax léegi ne rey nit defe naa ne jërul bu doon nit ku ñu xam rek rey ko jërul sonn defe naa toll noonu waaye bi mu ñëwee Dakar loolu ñu ko def nag maa ko nett li sëñ juga démb bañ koy babax ca néeg ba mu dugg xam nga booy dugg foogut ne dara nga fa man nga faa duggee doole waaye tànk ba mu njëkk a jam ak rabba ci jam ba génn ci biti mag nee na ma deret génn na ci moom ñoom dàmm lañ daan wax ndeysaan dañ koy suttaa daan dàmm génn na ci moom ba war na am njàppam mooy
jege na doojaram wala mu agsi ci doojaram loolu dara gënu koo tiis te bokk te yi ci des yëpp xat gaag yëpp yi nga xam ne moo ci des ñàkk mën a julli gaag ñàkk mën a sujjoot gaag ngir tartar yooyu yëpp ànd ca kon loolu mënta ñàkk mënta ñàkk du dellu gannaaw xalaatu ko loolu lu muy lu doy waar loo xam ne waxtu wu ne war nañ koy fàttaliku fàttaliku gi nag noonu ma ko waxee rek noonu nga ko waxee bàyyi njuga dañ ko war a fàttaliku ngir jàng lu ñëpp yu jàngat ci jom ak ngor ak fulla ak fayda ak ñeme ak li ngay def nit ku nekk li mu jóg ba di ko def rek loolu ñor ko loolu yitteel ko loolu bokk na ci liñ ci mën a jàng mu jóge fa nag ba mu fa jógee itam nekk fa def daanaka ca gaal ga la yendu fanaan fa bañ demee ba ci biir ba mu départ ba noppi it tisbaat jot ñu ne ko ñu ne ko jullil maanaam su boobu ne ko jullil mu bëgg a julli ñu ne ko boo jullee ci gaal gi tooñ sa borom nee na nga julli boo julliwul tooñ ko moom demee ba waxtu maxtaan ma cate ni ko téere fiq yi waxee dem ba nga xam ne faat waxtu rek moo fi sës jëla der bi sànni ko ci géej gi ànd ak moom loolu nag ñoom tubaab yi bi ñu koy bind dégg naa dañoo bind ne am na benn accident bu xew ci diggante Ndakaaru ak Conakry nangu ñoo wax sax ne nangam te li ëpp ci ñoom booba ñi ngi taxaw ci gaal gi di ko séen dañ doon wootante ci biir gaal gi ñëpp taxaw ci barrière bi di ko séen ba mu noppee moo naa lemum deram dem Touba kaman loola mën naa ñibbi Touba waaye defu ko loolu lépp ca ngor ga la bokk mu di yéegaat ñu dimbale ko dañ ko may loxo ba mu yéeg dañ ko jàpp mu duggaat ci gaal gi loolu dara gën koo yéeme kon sëriñ bi moom dafa yéeme yoon wi dafa doy waar te lu ñu laal ci gaal gi rek ñu tere ko ba mu xatti lool ba ni mu demee Grand Bassam ba ni mu demee Mayomba te Mayomba la mujj dem na ba Matadi ñu doon ko wutal ngaal su ndaw mu doon ko indiwaat Mayomba ñu bari dañ naan lu mu wuti Matadi ndax sëñ bi dafay tudd Matadi ci xasida yi ñu ne lu mu fa wuti ndekete gaal gu mag moo ko yóbbu Matadi ñu war ko wutal gaal gu ndaw ngir xam nañ ne pirogue moo mën a dem foofu ci Mayomba te boo fa demee Mayomba waaw ba tey keroog bi mu ko yóbboo wiir tam daw ci dellu siwaat te naan Samba waral ci sama gannaaw bi Samba waral ci gannaaw bu ko neexoon Tuubaa lay xippee si mooy def ko de Sëñ Tuubaa dafa gore Sëñ Tuubaa dafa baax dafa delluwaat fañ ko jële woon ca suba foofu la delluwaat toog fa ñi daw ñëw boobu maa yomba la woon waaye ñi daw ñëw fekkaat ko fa bañ dee wax ko tubaab bi ne ko ka ngeen yóbbu woon ci suba de ma nga ca barab ba mu ne déet ñëw fekk ko fa ki nga xam ne moo ko yóbbu woon booba ak seegul bañ ko kablaa ne ko dellu si na ba mu ñëwee daa xaru la jàpp ne loolu mënta nekk sëriñ bi moom ay mbiram neexut a wax dangay mos rek bàyyi te ñu jiitu wax nañ ci lu bari wax nañ ci taxawaay yu bari kon ñun duñu mën a guddal dañuy mën a gàttal ba noppi sax boole ko di bàllu ñëpp àq nag ndax guddi gee guddal gi rawaat na kilifa yi nga xam ne wax naa léegi li mu yendoo ca Bambey wax léegi ki li mu yendoo ca Gosaas te teewul ñu bàyyi loolu lépp ñëw ñu téye leen ba waxtu wi loolu moom dañ leen ci jéggalu bu baax dañ ci massaw bu baax a baax a baax xam ne ñu ñëpp noo ko bokk ba xam ne ñoo ko bokk moo tax ngeen def loolu waaye du mën a xew rek mi ngi ànd ak cant ak ngërëm bu baax a baax a baax a baax ak ñaan gu matale boo xam dañ koy ñaan ci barkeb sunu kilifa di ko ñaan ci barkeb sëñ Muntaxa waaye di ko ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa ngir yàlla def lépp li nga xam ne moo ngeen ci def di ñaanal ñëpp nag di sàkku ñaan ci ñëpp de waaye di ñaanal ñëpp nag yàlla def yoon wi nga xam ne exposition bi moom xaw na doy waar ndax dafa xaw na guddi de xaw naa guddee gan ñi de dañoo am exposition bu ñuy def fii boo xam nañ koy def ci xanaa rapidement rek 5 minutes bañ a guddal ndax moom tubaarkàlla ñoom ay historien lañu ay mag lañu ay borom xam-xam lañu xam naa li ñu leen di wan gis nañu ko
waaye nag du tee ñu kii rek ñu du tee ñu baaxental rek xool ko incha allah ñu ngi ñaanal ñëpp ñu ngi ñaanal kuréel yi fi teew di jàng di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ñëw seetaan di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañ yeeg taxawaay yeeg bâche yeeg taxawaay yëpp sëñ Assane li nga def ci bâche yi gis nañ ko sant nañ ci bu baax ñu ngi nuyu ñëpp di balu ñëpp ak